waaw man Amady Diallo Tamboura di chef division régionale urbanisme bu urbanisme de l'urbanisme logement et d'hygiène publique donc bu Kaffrine tey dañ fi daje woon ànd ak chef de service départementaux bu Mbirkelane bu Malem ak bu Koungheul ànd ak aussi chef bureau yi nekk ci division régionale pour rendre leen compte li nga xamante ni moom lañ jëlee woon ci ndaje bi nga xamante ni amaloon nañ ko ca Thiès bi nga xam ministre de l'urbanisme moo ko woote woon ànd ak secrétaire d'État ànd ak directeurs généraux yeeg ànd ak convié woon fukk ak ñeent division régionale yi nga xamante ni ñoom ñoo toogal ministère bi ci biir Sénégal doon waxtaan ci orientation yu bees yi nga xamante ni ministère bi indi na ko mais aussi attente yu bees yi nga xamante ni bii ak digal yu bees yi nga xamante ni ministre bi ñaax yu bees yi nga xamante ni ministre bi ñaax nañu ko pour que ñu mën ko représenter dignement au niveau ci biir région yi sous l'autorité du gouverneur ak des préfets ak xool naka lay service war a mën a taxawaatee pour mën a dimbali citoyens yi nga xamante ni ñoo ngi fi ñëw pour ñu mën a am këyit yi nga xamante ni moom lañ sol dinañ waxtaanee loolu yëpp xool aussi digal yi nga xamante ni digal nañ ko seet ñu naka lañ koy mettre en œuvre au niveau donc de la région de Kaffrine. digal yi yan la. digal yi bokk na si mooy que d'abord ñu yombale nit ñi seen ay këyit lu ci mel nag ku bëgg a tabax fa nga am autorisation de construire seetlu nañu instruction bi day jël temps signal pour nga nit ki mën a am autorisation dafay jël temps war nañ toog waxtaan xool naka la ñuy réduire instruction ba permettre nit ki mën a gaaw mën a am luy mel ne autorisation de construire autorisation de démolir certificat de conformité yi même ba ci autorisation aussi de lotir am na ay pistes yu mu ñu jox ñun dañ ci waxtaan suñu biir ñu seet ci biir région de Kaffrine loolu naka lañ koy mettre en œuvre bokk na ci aussi digal mooy ñu gën a taxawaat surtout ci programme ba nga xamante ni bii tey moom la ñu taxawal mu di programme national d'accès à la propriété foncière naka la ñuy mettre en œuvre programme boobu fii nii ci biir région de Kaffrine par donc ñu mettre à disposition ministère bi foncier bi d'abord maanaam suuf si parce que programme bi suuf si lañ koy defee loolu yëpp dinañ toog waxtaan nekk jéem a tënk dara. constat bi nga xam ne ministre bi ci la sukkandiku ba amal réunion bi lan la. waaw constat bi bokk na ci mooy lenteur yi nga xamante ni maanaam tey ku soxla këyit boo ñëwee service de l'urbanisme constaté nañu que pour nga am ci day jël temps guddaay instruction yi maanaam pour am këyitu kër pour am këyitu pour tabax pour am këyit pour toj kër wala pour am ay certificat de conformité wala autorisation donc de lotir te loolu bokkul ci liy jëmal kanam réew mi donc baax na tamit bi mu constaté loolu laaj nañu ñun ñu toog waxtaan suñu biir ñu seet acte yooyu nga xamante ni services yooyu nga xamante ni division régionale ak service département yi ñoo ngi koy rendre population naka la ñuy fexe ba loolu mën a wàññeeku ba population mën a gis seen bopp ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def tey. pexe yi lan la doon loolu gën a yomb gën a day ko daal. waaw pexe yi am na pexe yu ñu jox waaye aussi ñaax nañu pour que ñun ñu toog ñu waxtaan suñu biir ñu seet parce que procédure yi am na procédure yi nga xamante ni code moom moo ko définir. mais aussi war nañu mën a toog waxtaan suñu biir ñu xool procédure naka lañ ko war a mën a wàññee maanaam naka lañ ko war a mën a alléger ba nit ki mën a sentir boppam ni dëgg-dëgg urbanisme am na jéeg ba nga xamante ni bi def nañ ko loolu nag ñun suñu biir dinañ ci waxtaan jéem a tënk dara. C'est bon. Hamadi Diallo Tamboura, chef de la division régionale de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique de Kaffrine. Aujourd'hui, une réunion de la direction régionale de l'urbanisme sur les nouvelles directives du ministère. Qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à cette réunion? C'est une réunion donc de restitution donc de l'atelier qui s'est tenu donc le 19 août dernier à Thiès sur convocation du ministre de l'urbanisme, des collectivités et de l'aménagement du territoire avec l'ensemble des 14 chefs de division régionale pour partager les nouvelles directives et orientations donc du ministère, les grands projets donc du ministère. L'objectif donc de cet atelier, c'est aussi de partager avec les services départementaux de Mbirkelane, de Malem Hodar et de Koungheul et l'ensemble des bureaux de la division régionale sur donc ces orientations issues donc de cet atelier. En quoi consistent ces nouvelles directives? Et les nouvelles directives, c'est surtout donc dans le traitement des dossiers, dans la gestion donc des dossiers surtout fonciers, mais aussi le repositionnement donc du service conformément donc aux orientations, notamment être au service donc de la population. L'objectif réellement, c'est quoi? L'objectif, c'est de faciliter le service aux populations, de faciliter donc le service aux citoyens. Le ministre invite donc ses collaborateurs que nous sommes à être donc au service des citoyens, que le citoyen qui sera au service de l'urbanisme, qu'il puisse être bien accueilli
et que aussi ces préoccupations puissent être prises en compte et gérées donc de manière optimale. Vous l'avez dit dans la salle, le ministre a fait des constats. Bon, les constats, c'est surtout dans les lenteurs notées donc dans le traitement de nos dossiers, notamment des autorisations, des actes réglementaires d'urbanisme, les lenteurs notées dans la délivrance des autorisations de construire, des visas sur les branchements eau et électricité, des certificats de conformité, des autorisations de lotir. Et de ce fait, on a reçu comme instruction de voir comment réduire les délais d'instruction donc de ces dossiers et permettre aux citoyens d'obtenir le plus rapidement possible donc ces actes. Quelles sont les attentes du ministre au service? C'est de représenter pleinement le ministère dans nos régions et nos départements. Je dis bien le ministère, l'ensemble des structures du ministère, les directions, les agences, les sociétés nationales, mais aussi participer activement aux activités donc, du ministère par donc, des propositions, surtout dans l'identification des assets, surtout pour la mise en œuvre du programme national d'accès à la propriété foncière. Certainement, des stratégies vont être adoptées pour faciliter les lenteurs, pour réduire les lenteurs notées dans le cadre de la gestion foncière. Quelles seront les stratégies? À la sortie de cette rencontre avec les 3 chefs de services départementaux, nous allons ensemble voir les actes ou bien les services que nous rendons d'abord aux populations, étudier donc les délais d'instruction de ces dossiers-là et voir s'il y a des problèmes, essayer de voir comment régler donc ces problèmes-là, c'est-à-dire mettre en place pourquoi pas une manuel donc de procédure de la délivrance des actes réglementés du lieu et voir comment les réduire et afin de faciliter donc l'obtention de ces actes. Du ministère dans le politique initiative et à la limite des compétences et prérogatives assurées. De proposer des actions de besoin. De suivre les orientations du ministère en matière de activités. Constamment, au niveau de la division régionale, on ne se plaint pas. Maintenant, pour le constat que le ministère civil a dit, il est revenu de certains actes fondamentaux de l'administration des services publics. Par exemple, les retraités des bénévoles, les volontaires, le travail, les lenteurs observées dans très pas des dossiers et du non-respect des du ministère dans le politique initiative et à la limite des compétences et prérogatives assurées. De proposer des actions